asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar incha allah tey damaa fas yéene jox leen secret bi yi ngeen gis muy secret maam yi secret bu am solo lool te baax luy rattaxal diggante te buñ ko waxee itam ñu ngi bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñu ngi koy def nit ki bés buy def dara lu jëm si wàllu rattaxal wala defar ay diggante wala noppal yi demee noonu na si bàyyi xel. ndaxte dafa war a nekk loo xam ne farata la war a doon moo xam jëkkër ak jabar yi nga xam ne ñu ngi si sëy bu naqadi bëri ay jafe-jafe bëri ay coow bëri tey ngeen ànd su ba ngeen tàqali ko te doo xam lan la wala ñaar ñi ànd di sëy wala ñaar ñoo xam ne sax dañoo bëgg a sëy nekk di génn bëgg a sëy ëllëg seen sëy bi xaw a tardé wala mu xaw a yéex wala diggante bi sax parfois di am ay ñagas-ñagas loolu gën a tax ñu leen di dimbale ndaxte loolu moo gën a fréquence si jamono ji dafa bari torop lu muy am bët bu set bu la nit yónnee message yooyu rek ngay jot yooyu rek lay nit ñi di naqarlu loolu lay nit ñi itam di bëgg moo tax ñu leen si dimbale suñ kéem kàttan ñun nag mënuñ yàlla moo mën dañoo xam rek di joxe am loo xamante ne ni itam xëy na mën leen ko defal sax bu ñu déggante waaye yu leen mën a jox pour ngeen mën koo def yu yomb dana leen ko jox pour ngeen defal ko seen bopp lu si des nag yàlla suñu borom moo koy mottali ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne mu ngi koy jël di ko def su lu neex yàlla lu jub luy defar yal na yàlla mottali ko balaa koy nit ki di commencé sax yal na ajam faju man loolu laa leen di ñaanal toujours di leen wax ne du ma sëriñ damay dimbalante ak yéen rek di jàppalante ak yéen lu ñu xam ñu koy dimbalante ak yéen su ma sañoon kenn du ma woo kenn du ma yónnee message da ngeen di def gisal seen bopp comme ñu ko ñu bëri di defee di ma woo naa ma macha allah da ngaa joxe naa nga ma def ko ba tey sama sëy neexaat na wala ba tey sama digganteeg ki ma bëggante neexaat na wala ba tey am naa liggéey wala ba tey nangam wala nangam waaw kon nag lépp dañ koy sant yàlla waaw kon maa ngi fas yéene jox leen secret bii bu am solo la da ngeen koy bindee Kamatara nag nii ngeen ko gisee ni ngeen koy bindee amul yokk amul wàññi dégg nga miim yi nga gis nii dama ubbi miim yëpp yow mi bëgg na sa tur ne si kaw ki nga bëgg turam ne si suuf nga def ko si miim yëpp ba miim yëpp jeex nga si suuf noonu image bi day dem ak ñëw mais boo xoolee si suuf noonu bind bi leer na fa dégg nga da ngay bàyyi ba nga xamante ni image bi ñëwaat na ba mu leer voilà comme nii bind bi suuf moo nekk amul leneen lu nekk suuf loolu kese moo fi nekk mooy lu ngeen gis noonu ni ngeen koy bindee Kamatara rek bu si changé dara miim yi yëpp ngay ubbi. boo leen bindee seen tur yi si kaw suuf ba pare nga tëj mii mi soo paree da nga si bind ñett benn bi da nga koy ëw nga takk ko benn bi nga suul ko beneen bi da nga koy takk foo xam ne ba nga lu ñëwee dina ko ëpp loolu kese la su ko defee ngay wirde wa alxeetu aleyka mahabbatan minni si lii mu tur ki nga bëgg kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.